mbokki jullit yi ñu ngi dellu si waat di sant yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo sàkk asamaan yi ak suuf moo bind guddi yi ak bëccëg yi te moom rekk mooy ki ko man ñu ngi julli ak sonnal ci gën a tedd ci bindeef yi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem ay ñooyam ak sahabaam ñi nga xam ne ay tànneef lañ. gannaaw loolu mbokki jullit yi tey nag ñu ngi bëggoon a waxtaan ak yéen lenn ci jikko yi nga xam ne jikkoy jullit la, lenn ci melaw yi nga xam ne ab jullit noonu la war a mel. bi ci njëkk nag mooy jullit la koy tax a doon jullit mooy mu déggal sunu borom subhanahu wa taala, nangu ak jullitam te mooy jëfe ndigali borom bi tabaraka wa taala te bàyyi ay teeyam, def ci kem kàttanam te nangu caa sonn lool ndax mu mën ci am fay ak suñu borom ëllëg. waaye ñu bàyyi xel ne it ñuy bàyyante xel ci suñu diggante, ndax buñ dee jaamu yàlla subhanahu wa taala di ci sonn guddeeg bëccëg te bàyyantoon xel ci suñu diggante it yi ñuy seq ak ni ñu koy seqe, mën na am ëllëg jaamu yàlla gi ñu doon jaamu yàlla du ñu amal njariñ waliyaasu billah. melaw di leen nag sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko melal ci hadiis yu bari. sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne jullit dëgg mooy koo xam ne jullit ñépp mucc nañ ci ayu loxoom ak ayu làmmiñam. kon loolu jullit bi ne war na koy bàyyi xel. jullit mooy koo xam ne jullit yépp mucc nañ ci ayu bàyyi ko ci loxoom wala aw làmmiñam. delloo waxaat ne aji gëm mooy koo xam ne ay dëkkandoom di am nañ ci moom confiance ci seen alal, seen njaboot ak seen jëmm. dëkkandoo dal mooy jullit aji gëm dëgg mooy koo xam ne ñi dëkk ak moom seen xel dal na ci moom, xam nañ ne daal wala wóor nañ ne dara luy niroog lor du bàyyi ko ci moom ñëw ci ñoom wala seen njaboot wala seen alal. delloo waxaat ne ku jullit day dara ci julliti mbokkam araam na ci moom, alalam araam na ci moom, jum jël tëj amu ca ndigalam ak ab deram. kon jullit bu ne na xam ne araam na ci moom mu tóor deret mbokkam jullitam, araam na ci moom mu jël alali mbokkum jullitam te loolu coobareem, araam na ci moom it mu teg ci dara mbokkum jullitam lu ñaaw wala lu dëgg. mbokki jullit yi nañu bàyyi xel ne lor ab jullit ci anam gu mën a doon suñu borom tabaraka wa taala da koo araamal, ak xeetu lor gu mën a doon ak lu mu tuuti tuuti suñu borom araamal na ko. jullit du lor mbokkum jullitam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam de loo waxaan ne jullit buy ŋàññi mbokkum jullitam de nee na kooku ab saay-saay la. saay-saay mooy ŋàññi mbokkum jullitam, waaye jullit booy xeex ak mbokkum jullitam nee na weddi yàlla la. koy def loolu li muy wane mooy dafa weddi yàlla. mbokki jullit yi melaw naa see xam ne melaw jullit dëgg daal mooy jullit bi fu mu man di nekk na am jàmm ak ñépp, moo xam ci mbokkal diine la wala ko mbokkalul diine, waaye moom daal na am jàmm ak ñépp. waaye na ca bool it na doon ko dëggu ci ay waxam ak ay jëfam ba def ko sax muy aw meloom. waaye mu boole ca it nag nekk ab royukaay ci keneen. jullit fu mu mën di nekk képp ko nekk moom danga war a roy ci moom lépp luy mbaax, lépp luy yiw. waaye bokk na ca it jullit dafa war a yor jikko joo xam ne jikko ju tedd la ak yéene ju rafet. jullit du ëmbal mbokkum jullitam ak mbañeel wala lenn luy niroo ñaawteef ci kenn. bokk na ca it jullit dafa war a set wecc ci biir ak ci biti. ni mel ci biir na ko mel ci biti. jullit du mel nii tey soo mel ne du wane it lu nekkul ci moom. loolu nag bu ko defee la mu koy yóbbul mooy day dem ba aj boppam ci ay mbiram yépp maj ko ci yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. dootu ragal ku dul yàlla, du teewoo itam ku koy ŋàññi mbaa ku koy tàgg, lay yemale. lépp lu muy def da koy defal rek ngir suñu borom tabaaraka wa taala.
waaye bokk na ca it ci melaw jullit dëgg jullit aw meloom bokk na ca bu tasee mbokkum jullitam mu nuyu ko ndax nuyoo lu am solo la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa waxoon ne mbaa xam ngeen ne du ngeen dugg àjjana mukk te amul leen gëm yàlla, du ngeen am gëm yàlla mukk te bëggantewul leen. daan ne xanaa du ma leen wax loo xam ne su ngeen ko defee da ngeen bëggante, ñu ne ko ah kay, mu ne ko am su ngeen tasee na ngeen di nuyoonte di siiwal ay nuyoo ci seen diggante. waaye bokk na ca it nag bu la sa mbokkam jullit sàkkoo nga laabiire ko bu la wooyee nga wujji ko, waaye bu tisoolee bu sante yàlla sunu Boroom tabaaraka wa taala nga ndokkeel ko, su oppee itam nga seeti ko. waaye bokk na ca su faatoo nga dem gunge ko njébbal ko boromam, su faatulee itam nga ànd ak moom gungele ko. bokk na ca it ngay muuñ ci kanamam may ñëggal sa kanam, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne bul xeeb dara ci lu baax, donte da ngaa dox ba tasee nit ki sax na nga tàllal sa kanam bañ a ñëggal sa kanam, ndax nit boo doxee ba tasee moom sa kanam leerut mën na jàpp ne sax moom nga en. moo tax boo tasee sa mbokkam jullit na nga tàllal sa kanam leewatal sa kanam maslaa ak moom. bokk na ca it sa mbokkam jullit na nga moytu bu baax, bul ko tooñ, bul ko doyadal, bul ñaaw njort ci moom, te na nga fexe ba sax dàkk nag ci di ko liggéeyal ak di faj ay aajoom, ngir li Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxoon ne képp ku nekk ci aajooy mbokkam jullitam sunu Boroom tabaaraka wa taala nekk ci aajoom. kon ku bëgg soo amee aajo sunu Boroom tabaaraka wa taala fajal la ko, bu sa mbokkam jullit amee aajo te nga mën ci dara nga fayal ko ngir yàlla. ñoo ngi jéggulu ñëpp di ñaan sunu Boroom tabaaraka wa taala yàlla na ñuy def ay jullit dëgg-dëgg, yàlla na yàlla def ne ay jullit dëgg yum nangu sunu jullit, yàlla na yàlla jubal nu te jubal sunu njaboot te jubal leenu, yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi, def jàmm ci réew jullit yëpp rawatina waa Palestine. yàlla na yàlla wallu leen, yàlla na yàlla dimbali leen, yàlla na yàlla nasaxal ñu leen di néewal doole, yàlla na leen yàlla nasaxal ci barke alquranul karim barke sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.